asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Madame la ministre ñuy wax ñu ngi nuyu mboolem kilifa yu tedd yi toog ci baar bi, kilifa yu góor yi ak kilifa yu jigéen yi, kilifa aada yi ak kilifa diine yi, waaye ñu ngi nuyu itam borom xam-xam yi nga xam ne dëgg-dëgg feeñal nañ dooley xam-xam ak maanaawu xam-xam ci nit. ndax jotaay bii bañ koy njëkk a def ci ñu ko njëkk jiite la sëñ Assane Deme moo ma ko santoon. fekkoon ne dañ koy def rek ngir sàkku ci leneen lu dul yàlla boobu ba léegi yàgg na lool, waaye tey bu sëñ Assane Deme ñëwoon ba gis ne mbooloo mooma ñu sosoon dund na ba agsi mbooleem waa Sénégal yëpp ñu ngi ñëw di ko fekkee si autorité yi, autorité religieuse yi ak nit ñu am itte yi yëpp ñu ngi ñëw di fekkee si guddi gi ngir ànd ak Cheikh Assane Deme ak yéeneem ak ñaanam ak jokkoom Cheikh Ahmad Tidiane. loolu yëpp yàlla di ko dundal ci ñun ndax ñooñu weesu rek ñoom lañ am, ndax ñoo am lu ñu bàyyee bañ jàpp ci ba mun fee nekk. yonente ñu ko jëkk a jiitalal Cheikh Ahmad Tidiane moo ñu ci toppal ak kilifa yi nga xam ne ñëpp ñëw nañ gannaaw Cheikh Ahmad Tidiane ngir jiite mbooloo mi jëmee leen ci loo xam ne mooy yiw, jëmee leen ci loo xam ne mooy mbaax. te boo xoolee mbaal mi di nga gis ne Sénégal yàlla may na ko mu ittewoo diine, mu bëgg diine, yàlla may na ko mu mën a def lu nekk pour diineem yëkkatiku. ndax lan? ndax loolu ci lay wonee ne li ma doon ci suma baay fonk naa ko, suma baay itam lam doon ci baayam fonk naa ko. te ñun ñëpp diine ci suñu kër gi rek lañ ko jëlee. ku nekk da ngaa génn ci mbedd mi ak sa turi jullit, ku nekk da ngaa génn ci mbedd mi ak sa turi jullit. yàlla ñu ko mayee noonu ci Sénégal, yàlla ñu ko yombalalee noonu ci Sénégal. waaye ni ko yàlla yombal ak lim ko baaxal itam terewul may nañu ci suñu biir xol ak suñu yëg ñu xam ne li ñu yàlla may lu kawe la, lu kawe la. ndax mooy la nga am ci loo xam ne dina la indi ci man, te amoo foo dem fu gën a kawe jëm ci man, amoo fooy dem fu gën a barke ñëw ci man. su ko defee boo xamee ne loolu mooy dëgg bi nga xam ne kenn mënu ko weddi, kenn mënu ko werante, yàlla may nañu ay yoon yoo xam ne nag jaar leen ci yoon yi ngir mën a agsi ci man. moo indi yonent yi, moo indi borom xam-xam yi, moo indi guddi gi tey. ndax ba ki ñuy defal guddi gi tey su fekkoon ne beneen taxawaay la taxawee nit ñi toog fii ñëpp duñ fi toog, am na ñeneen soxla yu gën a doxi. waaye xam nañ ne toogaay bii ñuy toog fii tey dafa ànd ak barke, dafa ànd ak barke pour ñoom, dafa ànd ak barke pour Sénégal, dafa ànd ak barke pour jamono, ndax jotaay bi ci jotaay bi njëkk am vraiment amuñu woon juróom-ñaari nit, wala bu ñu ko amee itam ci la tool ci ñi njëkk a toogaay toog pour jotaay boobu nosu ci laa bokkoon. bon maa ngi xool ci bëti Cheikh Assane Deme kontaan ci kontaantu Assane Deme ak yëgam. maa ngi leen di wax ci turu Cheikh Assane Deme bi nga xam ne moo ñu sosal guddi gi, yàlla nañu yàlla àggali fa mu ñu yéene ba sosal ñu guddi gi, te mooy yiw ak mbaax. dama yiw ak mbaax la àttan, leneen lu dul loolu àttanu ko, daf koy indil coono. waaye jotaay bi ñëpp a ngi toog dal parce que yiw la, jotaay bi ñëpp a ngi toog dal parce que mbaax la ak sàkku mbaax, te doomu aadama loolu la gën a bëgg. mbooloo mi daja tey won na ñu ngi ciy xamee bu baax a baax, àddina bi itam ñu ngi ciy xamee ne Sénégal am na cëram ci lislaam. Sénégal am na cër ci lislaam, am na cër ci lislaam mu ngi koy wone ci biir réewam,
waaye am na cër ci lislaam itam mu ngi koy wane ci bitim réew parce que ruq bi yëpp kuy jóg pour diine wala pour gàmm Sénégal ngay jëm si Sénégal ngay jëm si ndax sénégalais yàlla ko séddee noonu ci boppam waaye séddale ko ci boppam jox ko ay firnde yoo xam ne lii ci la ngay xamee ne man yàlla maa la sédd parce que góor yi jógee fu nekk ci àddina bi di leen ziyaare si fii góor yi am nañ fu nekk góor am na fu nekk waaye nag du góor gu nekk yaay góor du góor gu nekk yaa ko mën du góor gu nekk yaa ko àttan ñii àttan ñi mën ñi def ñépp dañuy def bi iznillaahi wa ishaarati ndigalu yàlla la ñuy demee ndigalu yàlla la ñuy taxawee ndigalu yàlla la ñuy yëngatoo moo tax seen liggéey yépp yëkkatiku la barke la ndax du ñoom su fekkoon ne ñoom la fàtte nañ leen ñu fàttee suñu yeneen maam yi waaye mënuñ leen a fàtte parce que ñoom nekku seen jëmm dafay nekkoon rek waaye yàlla lañ nekkaloon ci ñun moo tax ñu mën a àgg ci xol yi nit ñi moo tax ñu mën a àgg ci ittey nit ñi moo tax ñu mën a àgg ci buñ ootee àddina bi yépp daje góor jigéen mag ndaw borom pale àddina yi borom xam-xame àddina yi borom xam-xame diine yi yépp daje ngir lan xam nañ li tax ñu daje li tax ñu daje mooy gëm nañ ne barke dëgg la ñoom ñëpp gëm nañ ne barke dëgg la te gëm nañ ne barke ci yàlla lay bàyyeekoo te gëm nañ ne nit ki nga xam ne dafa dajale nit ñi ngir yàlla dundam yëpp mu jeexal ko ngir dajale nit ñi ngir yàlla sos leen ngir yàlla bàyyi fii gannaawam ay borom xam-xam bàyyi fi ay gannaawam ay yu mokkal alxuraan bàyyi fi gannaawam ñu mën a woo nit ñi wax ak ñoom ci yónnent mën a woo nit ñi wax ak ñoom ci Cheikh Ahmad Tidiane te li ñuy wax dañ koy dégg dañ koy xam parce que jógewul ci ñoom mais doona bu ñuy continuer rek continuer ko ak seeni xol continuer ko ak seeni bëgg-bëgg ak seen volonté moo tax itam peuple bi ko yàlla may itam yàlla may na leen ñoom itamit ñuy déglu ñuy xam ñu bëgg ñu am cofeel parce que lu baax moom la nit war a sopp lu baax ci la nit war a jëm te amul dara lu gën a baax maa ngi lay woo ci yàlla kaay nga ne ñëw naa amul dara lu gën a baax amul dara lu gën a kawe loolu istajibu lillahi wa li rasuli istajibu lillahi wa li rasuli yàlla mu ne uyu leen oote yàlla ak oote yonant buñ leen wooyee iza dahakum lima yuhyikum buñ leen ooyee jëmee leen ci loo xam ne daf leen di yëkkati daf leen di dolli daf leen di dundal am na ñu bari ñuy nekk ci àddina bi di dund di nokki di lox di lekk mais nekkuñu fi dund ñi dund ci àddina dëgg-dëgg yàlla melal na leen ci alxuraan seen melokaan yàlla leen di gënal lu nekk yàlla lañ tànn ci kaw lu nekk lu leen di baaxal di leen jegeel yàlla moom lañ tànn ci lu nekk te moom lañ fiy nekkee te buñ demee itam moom lañ fi bëgg a bàyyi seen gannaaw nit ñi nekk ci ndax mooy njëriñ bi nga xam ne mooy jëriñ nit fii ci àddina mooy njëriñ bi jëriñ nit ëllëg ci àllaaxira te àddina bi ñu ngi koy dund ñun ñëpp xam nañ complication yi ci nekk ñëpp ñu ngi koy dund ñun ñëpp ñu ngi koy dund waaye terewul ñeme nañ ko bés bu gën a mettee bés boobu ngay gën a engagé pour jëm ci kanam lu la may loolu lu la may kattan boobu lu la may doole boobu tiit naa waaye damay dem rek ci kanam damay doole rek ci kanam ndax sa biir yow sa bopp am nga loo wóolu loo xam ne laaloo ko gisoo ko te moo am doole kooku ngay wóolu kooku moo lay bàyyi ngay puus ngay dem waxtu wu nekk te mooy tax itam nga mun a àgg fi nga jëm booy dem te amoo loo àndal amoo loolu ci sa biir demoo fen moo tax ñii classe góor ñi bi ñuy tabax nit ñi tabaxeewuñ leen kaay leen ñu association nangam kaay leen ñu def nangam kaay leen ñu tabax banque kaay leen ñu tabax lii loolu yëpp ay nit rek ñoo koy def mën nañ ko mën nañoo tabax banque mën nañoo ëllëg sos benn banque boo xam ne
fii lay dëkk Médina lay dëkk parce que xaalis a koy def ak borom xam-xam borom xam-xam yaa ngi nii borom xaalis yaa ngi nii donc bon ittey nit ak fa mu jëmee nit foofu la nit ñi di wutee foofu la nit ñi di wutee foofu la nit ñi di wutee am na ñoo xam ne seen itte mooy nit kii na barke mën a barkeel suma gannaaw na barke mën a barkeel suma gannaaw su fekkee xaalis nga ci yaakaar pour mu def ko du ko def parce que boo koy woon gannaaw rek xaalis bi sànk ko waaye boo ko defee nag jaarale ko fi nga ko war a jaarale yow yàlla kii lii laa bëgg ci moom may naa la ko soxlawuma ci moom dara lu dul sa ndogal ci moom sa kattan ci moom gërëm naa loo mën a def ci moom moo tax booy togg léegi civilisation am na modernisation am na mais bu njëkk bi nga xam ne daara matt lañ daan taal ñooy dem taxani ko nga toog ba diggu guddi sa sëriñ yee la nga jóg ci guddi gi xamoo foo jëm lu muy rek dem taal sa matt toog tee sa alluwa di tari waaye léegi lu barke dafay sax daara yooyu dañu doon mel yéen ñi ko fekkeewut xamu leen ko kenn mënu leen ko imaginer mënu leen ko porter da ngeen xam ko waaye boo gisee lii da ngay xam ne bu la yàlla ne am naa leneen ëllëg lu gën lii doo mun lu dul gëm rek yàlla bu la ne am naa aljanna te yéen laa ko préparé war nañu gëm ne aljanna am ndax démb tey jii jàngal nañu démb itam jàngal nañu tey ne doomu aadama mooy développement doomu aadama mooy xam-xam doomu aadama mooy bëgg doomu aadama mooy yëkkati doomu aadama mooy doole waaye boo amee yooyu yëpp nag te amoo foo ko sës da ngay sànk nit ñi ngay sànku nit ñi dootu óolu yàlla dootu óolu kenn sa bopp ngay óolu ne mën ngaa protéger sa bopp dem di wuti ay armes ak ay nangam ak nangam ay stratégie tout ça yooyu yëpp ay wax yi nit ñi rek la waaye li yàlla bëgg moom bu bëggee moo am tout de suite léegi bu bëggee moo am Amérique mu am ko te yooyu ñu am yëpp ñu ci dara bu boobaa donc bon nekkal yàlla ak noo ko mën ci nekkale ku la yar ci nekk loola ci yàlla ak noo ci mën a nekkee kooku mooy yaru ndax yaroom kenn du ko waxal moo koy yëgal boppam yaru kenn du ko jàngal moo koy jàngal boppam parce que boo jàngatee sa bopp rek gis ne man duma dara bon di nga xam ne am na ku la moom kooku la moom boo ko xamee nga jébbal ko sa bopp mu wax la li nga war a def sa diggante moom nga def ko mu yóbbu la aljanna jannaatul xuldi lahum fiihaa maa yashaa'uuna yóbbu la aljanna yoo xam ne boo demee luñ lay njëkk a wax ci aljanna lu la neex yaa moom loolu rek doy na aljanna lu la neex fii rek yaa ko moom lahum fiihaa maa yashaa'uun ba pare rek mu ne am na leneen lu ma leen dolli loo xam ne nekkutoon xamu leen ko bu ñu demee ba dugg aljanna lahum fiihaa maa yashaa'uuna wa ladaynaa maziid am naa lu ma leen dolli te dama leen koy dolli benn borom xam-xam laaj moroom borom xam-xamam ne ko waaw ndolleen googu yàlla di wax fu mu jëm parce que déjà aljanna fees na yépp fees na ndolleen ngi fu mu jëm mu ne ko ndolleen ngi bu ñëwee da ngay fàtte li fi nekkoon dootu amati ndolleen ngi bu ñëwee li nga foogoon ne am nga ko da ngay gis ne amoo ko yaa ngi door am parce que yàlla ak jaamam bu mu gërëm la yàlla ñu gërëm te may ñu yiw te may ñu mbaax te may ñu yëkkati ko dimbalante ci jàmm yi ngi wax ne alhamdulilah rabbil alamin ak ñun ñëpp maa ngi koy wax fi turu Sénégal yëpp fi turu président de la République ak Sénégal yëpp ñu ngi wax alhamdulilah rabbil alamin ndax lan gis nga mbooloo mi daje dara dajalewu leen lu muy barke bëgg barke te xam nañ buntu barke yi fu mu nekk dara dajalewu leen lu dul gëm ne yàlla mën naa joxe te yàlla dafay joxe moment bu nekk waxtu bu nekk yàlla dafay joxe yàlla teewul dara pour yéen li ma am yëpp yéen suma jaam yi yéen laa ko amal waaye man soxlawuma ko yéen jaam yi nag xam leen ni ngeen di utee ci man jaam yàlla bu yàlla may soxlawut
pour feeñal li ko yàlla may soxlawut ay oto soxlawut ay kër yu rafet soxlawut lii dafa soxla dama yàlla bu yàlla may dafa bëgg moment bu nekk mu ngi dund ak yàlla du tàggaloo ak yàlla benn moment ndax mu mën a xam naka lay soppandikoo ci biir jaamu yàlla yi waaye boo sàkkandikoo ak yàlla rek bakkan bi ñëw ne ko yow kii daf laa yeb kii daf laa yeb kii daf laa def morom yaay kan ak moom mooy kan pour yab la wala pour mu def la morom yàlla rek moo fi nekk ak jaamam lu ko neex mu feeñoo ko ak jaamam yàlla na ñu feeñoo ca bët bi nga xam ne képp koo gis rek gërëm ko nangu ko yàlla koy maye yàlla na ñu ko yàlla maye. ñu ngi gërëm président Diomaye ak ministre ma ngi nii toog n'est-ce pas ndax xam nga nit kilifaam la am rawatina kilifa àddina yi ci yëf yëpp ci seen loxo la nekk bu la yàlla mayee sa kilifa àddina say xew-xew yi nga am yow ci sa biir ci suñu yëf fekkeel ñu te simple xam nga ndaw si boo ñëw da nga koy romb rek ne as ndaw ngay romb waaye ndax simple na ba mun a toog ak ñun ba mun a ànd ak ñun loolu yëpp xéewal la guy bàyyi ko ci yàlla ndimbalu yàlla la ci jaamu yàlla bu la yàlla mayee nara dimbalee sa réew daf leen di may d'abord modeste ku amul modeste lu am dara ci yàlla du la faale te mënuloo am ba génn sa bopp loo mënti am yow rek nga yow yaay kan da ngay dee da ngay feebar da ngay sootlu da ngay xiif da ngay mar da ngay gëmmentu yooyu yëpp mu ngi lay gaar donc bon sa kattan am na fu mu yem waaye nag sa kattan fu mu yem mën ngaa romb yiw sa kaw mën na ëpp foofu ndax yàlla nee na man maa la defal maa la àggali fii nga nekk bon nag jokkalanteeg man nooy jokkalanteeg man mooy suma jaam yii ma teg la ci seen kaw yërëm leen jaam yii woon leen ñoom yéen a yem bu leen yëkkatiku ci seen kaw man yëkkatiku naa de man yàlla man tamit yëkkatiku naa te am na yoo xam ne maa leen yëkkatil suma bopp ndax ñoo ma tànn pour yëkkatiku ma yëkkati leen donc bon àddina bi ñun ñëpp ñoo ko bokk lu ñu fi yàlla dégg ñëpp dimbalante leen yéen ñëpp buggante leen yéen ñëpp jàppante leen yéen ñëpp joxante leen ay loxo yéen ñëpp am leen yéene boo xam ne daf leen di gën a jox yaakaar ci seen bopp ngeen mun a tabax seen bopp ci seen moyens yi ngeen am ndax yëf boo ko jaaralee fi nga ko yàlla jaaralee rek fi nga ko war a jaaralee rek yàlla dugal ci barke milliard turéeree rek mais mënul dara mais mun nga fe nekk amoo milliard mais yaa ëpp njëriñ ko am milliard yaa ëpp njëriñ ko am milliard ndax sama fistin bii am ñu séddoo ko sama mburu mi kaay ñu bokk ko lekk kaay ñu añ kaay ñu doxantu ji yëpp nga loolu du ko borom milliard bi mënu ko parce que dafa ragal ne bu génnee fii rek ñu tëf ko nangu xaalisam waaw moo tax xaalis baax na yàlla nañu ko yàlla may mais du mooy dayoo nit ci àddina nit dayoom ci àddina mooy boppam suma bopp bii fan laa koy wékk fan laa ko wóolu fan laa koy joxe loolu mooy nit loolu mooy capital bi nit boo xamee fi nga ko war a wékk boo xamee fi nga ko war a joxe yow sole nga nit kooku parce que amul fenn fu gën a wóolu
fu gën a wóor naa wékk sama bopp ci yàlla amut nga wékk sa bopp ci yàlla nu ma koy defee yàlla ne la xamoo ko man maa la koy won maa la yónni ay yónnant ñu ñëw wax la ni ngay wékkoo ci man yónnant yi ñëw borom xam-xam yi ñëw ñoom ñëpp yàlla tàggat leen pour ñu liggéeyal la loo xam ne daf lay boole moom waxtu wu nekk bu boobaa yàlla de seen nit dara li mu ko war a defal yépp def na ko ndax moom nag dina àgg ci yëg delloo may def lu baax yonent nee na nga romb sa moromu nit wax ko salaamaaleykum mu ne la waaleykum salaam yàlla wàcceel na leen bàkkaatu ñeent fukki lan ñeent fukki at ñeent fukki fan ñeent fukki lan waaye na nga wóor ne waxtu nga ko asalaamaaleykum maaleykum salaam seeni bàkkaat yeex na yéen ñaar loolu kan moo la ko mën a defal kenn mënu koo def yàlla rek moo ko mën a def donc bon nit yàlla la am yàlla la wóolu yàlla lay dénk boppam suñu sëriñ si ñuy fonk di leen màggal du seen jëmm waaye lu xóot loolu la ñu doon woo loolu moo fi des loolu la ñu topp ba léegi lu baax loolu la ñu doon woo loolu moo fi des ba léegi te bëgguñ koo ñàkk ndax boo amee lu baax bëggoo koo ñàkk danga cee bëgg a tee donc bon toogante dajante xoolante waxante gisante loolu yëpp dafay tabax société dafay tabax nit te loolu moom ngeen soxla société bi tabax dëgg nit ki fi nekk yeewu xam ne muy tooyee société bokk na ci seeni bëgg-bëgg yàlla leen ko yàlla may Cheikh Ahmad Tidiane góor la ci góor yi Algérie la juddoo waaye Maroc la yàlla feeñale ay jéegoom yu njëkk waaye ci ñun nit ñu ñuul ñii la feeñal jéegoom bu mujj ci biir tarixa Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu li nga fiy fekk ci Sénégal ci barke tarixa bi Sénégal rek nga koy fekk Sénégal rek nga koy fekk ci góor ñu Cheikh Omar dem ba Arabie Saoudite wër yépp ngir tasaare lislaam waaye pour tasaare tarixa ci radiyallahu suñu maam yi nekk ci loolu ba bu tedd bii ñoom lañ koy gërëmee parce que bu taxutoon ak ñoom du am bu ñëpp tubaab yi ñëw nañ coloniser ñu indil nañu xam-xam ñun ñëpp ñu gàddaay dem ci xam-xam tubaab bàyyi suñu bopp bon du ñu am jotaay bi te jotaay bi ku ci nekk nga ciy am yaakaar ku toog rek yaa ngi am yaakaar ne maa ngi def lu baax loo xam ne daal dama ko fay te loolu jar na ko ku nekk am nga ci sa xol dal ne sama jotaay bi jotaay yiw la jotaay mbaax la te yàlla dinañu yool boobu ñu bëgg yàlla may ñu ko ñun ñëpp te yàlla ñu ko may ñu ngi xaw ma man bari na wax de ñu ngi nopp fii di leen yàlla teral leen yàlla teral leen yàlla yokk seen teraanga madame le ministre xaw ma monsieur le xaw ma la waaye yow laay wax yow laa bëgg yàlla dolli la yëkkati la waaye def lan la foo war a yóbbu di ay borom ndombo yal na yàlla xamal leen seen ndombo tànk yi lu tax mu takkal leen yonent Seydina Ousmane Babacar Siddiq defe naa moom gannaaw yonent moo njëkk a toog nin daal bi mu njëkk a yéeg def ne nit ñi maa ngi nii ci kaw minbar bi gënuma leen ëpp ma leen xam-xam ëpp ma leen juddu mag yéen ñoo bokk yem
ñun ak yéen man ak yéen li ñu war mooy li yonentu bàyyee dañ ko màggal dañ ko jëmale kaw kenn nekkul ci kaw kenn ñëpp a yem ci kaw yàlla waaye li war nag mooy lu baax yi may def ngir yàlla yàlla na ko yàlla saxal tabarkel ko boo gisee jotaay bi di nga xam ne ñi doon liggéey démb fii naxuñ kenn parce que buñ doon naxee kon lii du am ah kon nit ñi duñ leen faale waaye dëgg bi nekkoon tam bëgg mu toxu ci xol yi jaam yàlla yi yàlla ne la yow bëggal man yàlla may def li nga bëgg man yàlla dinaa la ko exécuter donc bon ñu ngi félicité ñu ngi ndokkeel ñëpp yi nga xam ne toog nañ ci mbaar mi ñu ngi félicité imaam ak yeneen kilifa ministre bi ak moo tànk yi fi nekk ak Baye Siis ñëpp ñu ngi sant yàlla gisante yiw la mbaax la barke la yal nañu ko yàlla may yal na yàlla yëkkati Sénégal yal na yàlla dimbale Sénégal yal na ko yàlla def muy réew mu am alal am xam-xam am ay doom yoo xam ne am nañ niveau xam-xam ak alal boo amee alal amoo niveau alal da ngay yàq boo amee xam-xam amoo niveau xam-xam da ngay réeral nit ñi te yëpp ay responsabilités yu sew a sew la yàlla nañu ci yàlla dimbale ñu mën di ràññee ko jazakumullahu xayran jërë ngeen jëf jërëjëf Niass